imaginé wàcc moo nga ne si Abdou Mbacké Bara Dolly moom it wàcc na ngir biir askan wi dagaan li nga xam ne rek moo di baatu askan wi gis ngeen ki nga xam ne ba tey ki nga xam ne moom moo di Cheikh Mbacké Bara Dolly ñu investir ko ci liste de département bu Mbacké yéen koy gis ni ngeen si Abdou Mbacké Bara Dolly gis ngeen ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly yéen koy gis noonu moo di borom mbaxana bu weex moom ci biir rek waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo askan wi ngir rek su mën ko woteel Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade ñoo ànd fii ci département bu Mbacké képp koo xam ne bëgg naa wane Ousmane Sonko ak Yewwi Askan Wi lii la kàddu Abdoulaye Wade bi ngay dugal mooy di teeku ndox bi di teeku lañ yàgg dugal Sonko rek ci la ñu fale candidat yi ñu àndal monsieur Cheikh Thioro Mbacké ak sëñ Abdou Bara Dolly Sonko Sonko rek Sonko fi ne Sonko fi ne jàmbaar ñu wax moom mii lañu jiital ci département bi mu ànd koog ay gor ànd koog ay jàmbaar moom mii lañu jiital waaye dafa ànd ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké Balla ànd ak Serigne Cheikh Abdou Mbacké Ndaw ànd ak soxna Fatma mii soxna Fatma mooy mii ànd ak soxna As Mbacké ak kan ak mboolem ñu àndal Serigne Assane Mbacké su ko defee kon dañuy daal di déglu Cheikh Abdou Mbacké mu Cheikh Bara Dolly la Lion de Touba. asalaamaaleykum yéen waa koñ bi maa ngi leen di nuyu di am mbégte bu baax di ñëw fii fekk si leen di sant bu baax Omar mii ci taxawaayam bu rafet ci wetu la président Ousmane Sonko suñu frère ndax ku ne xam na ni réew mi dafa nekk ci loxo yu setut ñu war koo jël raxas ko jox ko loxo yu set yu ndaw yu war a yor na 2024 kooku nag fi ñu war a tàmbalee mooy le 31 juillet bii coalition Wallu ak Yewwi ñu maase massivement pour voter coalition Yewwi ak Wallu ndax ku ne xam na ni avenir u réew mi dafa am ñu ko yaakaaree te pourtant Ousmane Sonko ci la bokk kon nag ma leen di xamal yéen waa département bi man Cheikh Abdou Bara Dolly ànd ak sëñ Cheikh Thioro soxna Fañ Mbooj soxna Abdou Mbacké Abdou borom dër bi Abdou Mbacké Ndaw ak ñoom sëñ Assane ak Moustapha Diouf ñi ak ñi ñu àndal ñëpp bu ñu demee assemblée dans réew mi dans dëkk bi Sénégal jëm kanam ndax dama ni bëgg nañu bu ñu demee assemblée suñ première loi bi ñu jàngale mooy loi góor jigéen bi nga xam Macky Sall moo ko bale ko la assemblée nationale man naa jël engagement loi bi ñoo ko déposé woon sama tur ma nga ca député Benno Bokk Yaakaar wan kilifa diine ñu teguma leen fenn duma accepté loi bi mu ci table assemblée nationale bu ñu demee dinaa ko déposé waat ànd ak góor yi mu war a àndal pour que ñu mën ko li nga xamante ne mooy criminalité homosexuelle bi nga xamante ni képp ku fi defati ngóor jigéen ñu condamné la. daal ñu fexe ba nga xam dund gi dana wàññiku daañu fexe ba ndaw ñi am liggéey jigéen ñi am liggéey te loolu yaakaar naa nag bu ma leen ko waxee nga war koo gëm ndax man mii doomu Touba la lu nekk maa koy def bu Touba bu ma fi àndee ji ci lay gën a dëgër ci lay gën a baax ba jàpp naa yéen yow maa ngi leen di sant bu baax en tout cas na nga xam ni koñ bii seen koñ la dañu fexe jël première waaw dama ni wax leen fii ñoo ko moom fii ñoo ko moom incha allah daal wax naan lañ koy gañe ak kan Serigne Cheikh Thioro Mbacké coordinateur yu Pastef waaye suñu candidat bu baax bii
Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di jàmbaar kenn ku ci nekk gis na ni mu ñuy xeexale sa assemblée nationale Cheikh Abdou mii Cheikh Abdou yow bokkoo ci député yi dem di nelaw te absenté ba dugal ba ci ba li may wote nañ ko xam Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñu jiital leen ci liste bi nga ànd ak jàmbaar Serigne Cheikh Thioro Mbacké te xam ni Serigne Cheikh Thioro damay wax ni jukkay ñàkk tan la yor xam nga jukkay ñàkk tan mooy neex mu dikk sëf ko soo yoree ñeexum maafe sëf ko soo yoree ñeexum damada sëf ko soo yoree bëgg ngeen ànd soo yoree suukar ngeen ànd soo yoree soow ngeen ànd man lépp la mën a àndal Serigne Cheikh mu wax ni man wanewuma sama bopp ndam laay wane Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mooy suñu leader ñu toog ci ginnaawam fas yéene am ndam laa bëgg waaye wane wu ma Cheikh Thioro Mbacké waaye Mbacké ñun dinañ la wane da nga feeñ yow la ñu àndal yow la ñu jëm fekk naa la ñu wax guddi ak bëccëg loo yóotu dañ ci topp ndax foo ñu yabal danañu fa dem waaye ñu ngi leen di xamal ni leen koñ bi rek la ñu am bu ñu ci duggee ñu ci sonn guddi ak bëccëg amuñu ci mutu mu rafet amuñu ci dàll wu rafet amuñu ci oto bu ñuy waay barki démb la ma benn waaye APR ni ma yow foo toll yaa ngi sagoo naan teewalum nangam loolu Xaadimu Rasuul laaj na transfert avec Serigne Saliou Mbacké su ma ko xaajee su ma nangu woon a jàngu Macky Sall kon bu woon Macky Sall ba léegi sama gàtt ngi gaare dama xam ne ma sama kër jox may million waaye man askan laa alal du ma jël lenn lu nekk dig nañ ma ko ci élection yi lu nekk indil nañ ma ko micro bu nekk dégg nañ ma ko waaye dama dumóoyu micro yi dumóoyu seeni alal dumóoyu seeni candidat ànd ak jàmbaari Pastef ci Serigne Cheikh Thioro Mbacké wuti ndam fekk ko ñaan ñoo ngi leen di ñaanal bis bu ngeen demee Assemblée nationale gis nga tali bii ngeen jaar ca bopp tali la tàmbalee ba na nga egg ñaari koñ gisu leen benn lamp bu fi tàkk koñ bii ñu nekk léegi nag comme ça dëkk bi waa koñ baa ngi nii ma seetaan lamp boo gisee muy tàkk Amar Mbaye mii nag moo ko fi indi lu ñu tuuti nga tàkk ci ñu la ko ñaaw courant bii côté lamp yi fi sampe ñoom ñii waa koñ baa ngi nii di ma déglu kenn du ko miin man la ñuy gis ma ànd ak ñoom di sampi poto takki fiyel montay lamp waa koñ baa ngi nii ndox mi 2 kilomètres yu tegal la tegale naa ay fan wala ay weer topp ci gaskat yi wër koñ bi ñuy gas di communiquer ngir yàlla ak jëmmi koñ bi ak jëmmi askan bi kon man sama bopp taxumaa jóg jëmmi taxumaa jóg waa koñ bi ma tax a jóg waa koñ ma tax a jóg ñoo kon li ma bëgg mooy na leen ñu jàppale ci suñu koñ bi seen jëmtulaay kàttan suñu bulletin bii nag nga xam ni ci la ñuy doog a tuumu njàng bulletin bu baax baax ni waaye ñu bàyyi ñu ci Sonko affaire yow la kenn du ko dindi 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 Sonko dama leen wax léegi li koy dindi lii tax Sonko affaire bi ni moom te kenn du ko dindi mooy bulletin bii ak teel a wote damay wax ni carte bi bu fekkoon ni tam ne ñu ngi yëkk la sëñ Cheikh Thioro Mbacké sëñ Cheikh Abdou Bara Mbacké dañ koy yëkk na ci waay waaye dañ koy ñàkk ci terrain bi dañuy dem wote ji kon bulletin bu baax bi mooy bii Wallu Askan Wi ak Yewwi Askan Wi bulletin bu bokk bi am photo Abdoulaye Wade am mbind bu bleu ci la ñuy Yewwi Askan Wi ci la ñuy fexe ba góor jigéen doon Sénégal ci la ñuy fexe ba suñu doom yu góor yi di takk ay fer ci la ñuy fexe ba dund bi wàññeeku ci la ñuy fexe ba ceeb wàññeeku diwlin wàññeeku l'islam ñëw fukki sëriñ ñi daara ak juróom yi ñu tëj ñu mën leen a tiiti ñu mën a dellu jubal ñu ci l'islam wa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh